salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax ñu mën koo gàttale rek ci lii ñu tuddee médium ci ginnaaw bi nga xamee ne indi woon nañ naafile gi tey ba noppi comme noonu ñu ko waxe woon xam naa ne koor gi moom emploi temps yi dañuy saturé tellement que daanaka da ngay ñàkk temps lool waaye du tee rek incha allah dinañ jéem di motale liggéey bi ak yéen bu ko defee ñi nga xam ne it xëy na lu jëm ci wàllum apprendre à lire le Coran moo leen yitteel suñu teelee noppi li ñu def fii ak 2 heures du matin wala 3 heures incha allah wala yàlla dogal sax mu bañ faa yegg dinañ leen indil ñoom tamit seen vidéo bu soobee yàlla bu ko defee kon ñu ñëw tey ci ñi nga xam ne dañu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax kon nag ni ñuy njëkk a def mooy fekk nañ fi ku ñuy wax Ousmane Diagne ak Fodé Fall Aminata Gueye ak Roqayatu Mbay kon dañuy njëkkee rek ci Ousmane Diagne moom la ñuy njëkkee incha allah bu ko defee Ousmane moom mu xam ne tabian bi mu amee dafa nekk hawa iyu maanaam ngelaw la bu ko defee nag moom étoile bi di otaaridu étoile bi otaaridu la otaaridu nag fekk moom mu xam ne mooy mercure ci tubaab bu ko defee moom mu xam ne ku naqaree jàppale ci mystique daal incha allah bu soobee yàlla waaye nag njëlbeenug étoile am bi dafa lëndëm moo tax njëlbeenug dund gi mën naa metti waaye nag incha allah la cee topp rek yàlla mën naa def mu neex bu ko defee mu xam ne kon sarax yi mu war di def feuille blanche la wala tissu wala tàndarma surtout tàndarma moom baax na lool ci moom wala xaalis maanaam jël xaalis joxe ko noonu wala mu jënd tàndarma moo xam kilo yu tolloog atam yi wala liibar yu tolloog atam yi wala genn waa liibar yu tolloog ay atam wala ay doom yu tolloog ay atam wala fu dooleem yem daal mu di saraxelu tol noonu ci tàndarma baax na lool ci moom incha allah bu ko defee waxtu wi nga xam ne étoile am bi da koy taxaw bu dee bëccëg gi moom incha allah ndem soob na yàlla dafa nekk bëccëg gi étoile bi ndem soob na yàlla suñu borom dafay taxaw 9 heures mu bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si 16 heures bu dee altine nag moom 1 heure lay taxaw benn yoon boobu lay génn bu dee talaata nag 10 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 17 heures bu dee àllarba te mooy mercredi dafay génn safurla ma naan 1 heure yàlla ma yàlla jéggal dafay génn 7 heures laa bëgg a wax bu demee dafay dellu si waat incha allah 14 heures bu dee nag jeudi dafay génn étoile am boobu di otaaridu dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures bu dee vendredi nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom étoile am boobu di otaaridu vendredi 8 heures lay génn bu demee dafay dellu si 15 heures bu dee samedi nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom midi benn yoon boobu lay génn bu ko defee mu xam ne li ñoo tuddee xunnoot su fekkente ne mën na koy bind di ko jëfandikoo baax na lool ci moom mooy allahuma inna nastainuka wa nastaxfiruka wa numinu bika wa natawakkalu alayka ba mu jeex ba ca inna adabaka bil kafirina mulhiqun loolu su ko mënee bind fukki yoon ak ñeent di ko jëfandikoo baax na lool ci moom Ousmane boo jógee ci Ousmane da nga cee toog incha allah Fodé Fall nga ciy teg boo jógee ci Ousmane yaa ngi ciy teg Fodé Fall bu ko defee Fodé moom Fall da nga ko wax rek ne moom tabian bi mu amee daal dafa nekk naariyu étoile bi nag di mustari maanaam tabian bi safara la bu ko defee kon sarax yi moom dafa nekk fataaya wala beñe wala li ñu tuddee sax xeetu hamburger yi di xew wala sax pain au lait wala mburu wala sondel yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk ba ci sax laax ci saraxam la bokk moom Fodé Fall mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee nag étoile am boobu di mustari dimanche dafay génn 11 heures donc bu demee dafay benn yoon boobu lay génn xaw ma dimanche dafay génn midi laa bëgg a wax midi benn yoon boobu lay génn bu dee altine dafay génn 9 heures donc bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures mercredi dafay génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn àllarba dafay génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures
jeudi dafay génn 7 heures donc bu demee dafay dellu si 14 heures parce que jeudi moo aay moo tax 7 heures lay génn bu dee vendredi incha allah dafay génn 11 heures bu demee dafay dellu si waat 18 heures mu bàyyi ko xel bu dee samedi dafay génn 8 heures donc bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla 3 heures kon bu ko defee su fekkente ne mën na ko rek moom Fodé Fall mu daal di góorgóorlu ci bindulu tabat yada abi lahabi wa tabba ba mu jeex 114 fois mu daal di koy boole xay di ko jëfandikoo loolu baax na lool incha allah bu ko defee kon ki nga xam ne mooy ñetteel bi moo di Aminata Gueye Aminata bu ko defee ñu xam ne kon moom ki nga xam ne moo di Aminata Gueye tabian bi mu amee dafa nekk turabiyu maanaam suuf étoile bi doon otaaridu moom nag kon bokk na ci jigéen ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nangoo muñ lool incha allah étoile bi otaaridu la comme niñ ko waxee léegi nag sarax yi kon dafay dox ci diggante lu mel ni pataas baax na ci lu mel ni ñambi lu mel ni carotte xeet yooyu yëpp baax na ci lu mel ni mboq wala dugub loolu moom baax na ci lool surtout sax su fekkee mën na ko bu ci nekk mu jàng ci falaxi juróom-ñaari yoon naasi juróom-ñaari yoon ayatul kursi juróom-ñaari yoon bu ci nekk loolu moom saraxe ko baax na ci lool moom incha allah bu ko defee bu dee dimanche bëccëg gi étoile am bi otaaridu te moo di mercure kon 9 heures lay génn donc bu demee dafay dellu 16 heures bu dee altine nag moom dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee talaata nag dafay génn 1 heure donc bu demee dafay dellu si 17 heures bu dee mercredi àllarba dafay génn 7 heures parce que àllarba moo aaye su demee dafay dellu si 14 heures bu fekkee nag dafa nekk jeudi dafay génn incha allah 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures vendredi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom vendredi bi dafay génn 8 heures bu demee dafay dellu si 15 heures te mooy 3 heures samedi bi dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla mii di benn yoon boobu lay génn bu ko defee kon moom baax na lool ci moom mu jëfandikoo ida waqaatil waaqia ñetti yoon di ko jëfandikoo baax na kon nag ki nga xam ne moo ci des te mooy ki ñu mujjee moo di Roqeyatu Mbay moom moo ci des incha allah ndem soob na yàlla dernier tur bi Roqeya moom dañu koy wax ne moom de tabian bi mu amee ma yu la maanaam ndox la étoile bi nekk mustari étoile bi nag moom mustari la comme ni ñu ko xamee fekk mustari kon xëy na mooy doon Jupiter en français bu ko defee mu xam ne sarax yi dafa nekk xorom wala suukar wala soow xorom wala suukar wala soow wala diwlin gi jigéen ñi toggee loolu baax na lool bu ko defee dimanche ci bëccëg étoile am boobu di mustari midi lay génn benn yoon boobu altine dafay génn 9 heures bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures talaata te mooy mardi dafay génn étoile am 1 heure benn yoon boobu lay génn àllarba nag moom 10 heures lay génn bu demee dafay dellu si 17 heures bu ko defee moo xam ne alxames 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures bu dee nag vendredi dafay génn 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures bu dee samedi nag nga ne ko sa étoile bi daal xamal ne dafay génn 8 heures bu demee dafay dellu si 15 heures kon fa tabarakallahu li ñu koy wax rek su ko mënee mu daal di bindulu ndem soob na yàlla suñu boroom suratu mulk mooy tabarakalladi bi yaddihil mulku ba mu jeex tabarakalladi bi yaddihil mulku wa ala kulli shay'in qadir ba mu jeex bu ko defee mu di ko jëfandikoo benn yoon la koy bind yàlla suñu borom mën na ko defal sutura ak jàmm ak teraanga bu koy jëfandikoo nag mën na ko def juróom-ñaari fan wala juróom-ñeenti fan kon ñu yemani fii incha allah ba beneen yoon xam naa ci kanam tuuti rek suñu noppee fii ba 2 heures jàpp 3 heures du matin dinañ indi apprendre à lire la